beñe dugub président problème am na déedéet problème am na. mais président. waa defa nag yéen. non président ma daaneel. c'est du plagiat alimentaire ça. pourquoi beñe dugub parce que beñe dugub apparemment am na ku ko moom. non dañ ma koo jiiñ. waaye du yow. mais jotuma ko faa ñam sax. wante bi ma ñëwee. seen présentatrice bii. Sophie. sol orange am bu rafet bii. ba noppi joxe recette beignet à l'orange. damay remplacer beignet dugub bi par beignet à l'orange. donc on peut dire que désormais président Idrissa Seck beignet à l'orange lay xëddee moom lay voilà exactement. dinaa wax Ndeye Penda mu jàng recette bi. quand même. incha allah merci mais da ngay lekk beignet dugub quand même. Occasionnellement. kañ nga gëj a mais farataalu ma ko. kañ nga gëj a lekk beignet dugub. xaw naa yàgg. là là. waaw xaw naa yàgg. macha allah. je pense que bi ma ko mujjee lekk. peut-être que reer bu ma président Macky Sall invité woon. je pense que guddi ga ñuy reer ca fajar ga ma dem ci Ousmane Sonko. mooy reer ba waaw amoon na beñe dugub ca taabal bi. est-ce que du coowal beñe dugub bi fa la tàmbalee ko. lu ma ci xam man de dañ ma koo jiiñ rek mais lekkuma ko fa. mais président mbaa yóbbaale woo ko fi bi ngay dem. président yóbbaale woo ko yóbbal bi ngay dem. déedéet. ñu defal la ko ci mbuus ne la yóbbaale. non non. non mais je vais demander dinaa laaj sama xarit yi yore service traiteur ñoom Betty Doudou ak ñoom Sophie. ñu commandeel ma beñe dugub bu bëri. bu ko defee jouru élection yi. ñu yóbbul ko président Idrissa Seck. incha allah mais Pape malheureusement xoolal beñe dugub bi la ñu gën a retenir mais est-ce que bi la ko yóbbu woon bu doon dégg nañ la. oui événement juin yooyu dina am. absolument du am très honnêtement. très honnêtement parce que bu ñu waxtaanoon daal te jàpp naa ne d'ailleurs ñoom ñaar ñëpp ci dynamique boobu la ñu nekkoon te ci la ñu mujj. finalement. mais après plusieurs morts. donc ce qui veut dire que menu bi y avait pas que du beñe dugub. non y avait pas que du beñe dugub. xam nga nag yow it reeru buur day xaw a. alléchant bakkane. mu ngoog nag sama reer. Sophie tey lan nga ñuy proposer comme xëdd. sàng moom koy